Assalamualaikum warahmatullah bokki jullit yi bokki talibé yi ñi ngi leen di nuyu bu baax ci aljuma ju sell ji di leen ci siyaare waaye di ci ndokkeel itam waaye di leen ci ñaar yàlla te di ko sàkku ci yéen mu mel ne tey jii dañoo ñëwoon tey fii ci kër Serigne Massayer Diouf borom Daaru Salaam si faaw doon ko siyaar si waaye nag wax dëgg yàlla ku ñëw ci barab bi xam ne barab bi fekkatu aaju la ndax wax dëgg yàlla bi ñu fekk nañ kër gi bokki taalibe yi yëpp nekk fi di sàkku si ñaan te barab bu yaakaaru la ñu noonu nag Serigne Massayer nañ ko laaj rek ci wàllu ndoxam siti ak émorite mu am lu ñu ci baaxee ba beneen jëmi jamono rek kon Serigne Massayer xam naa xat nga lool wax dëgg yàlla ndax bokki taalibe yaa ngi toog te xam nañ ne li ñuy may ci sa bopp itam du sa jot waaye nag itam xam ne ñoo bokk liggéey rek te itam yittewoo nañ ko rek moo taxan tey ji ñu ñëw fi nga baaxal ñu loolu rek lu mu gàtt ci sa temps nga may ñu ko kon Serigne Massayer bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ góor ñoo ngi lay siyaar góor ji Lambaay ñoo ngi lay siyaar baax di la bëggee di kontaan ci yow ku baax nga wax dëgg yàlla ku baax a baax nga daal ku bëgg sëñ Tuubaa nga di xarit sëñ góor sëñ Xaadim Géey jàngkat di ko bëgg lu baax daal mboolem fu lu baax yow baax nekk tamit ci réew mi xam na la xam nga ko loolu am leen sëkk ak seede kon ñoo ngi lay fedd li suñ ko daal ak yow di la ñaanal fan yu guddi ak wér ak xéwal yu yaatu rek comme ni ma ngay wax defaroon nag àllaxira tey nag ñoo ngi waxtaan dina bëgg a wax ci ndoxu siti ak émorite ndax ñoom ñaar sëñ góor a kon da ngay dégg ni mën naa ko faj ci ñetti fan mën naa ko faj ci weer kon wax lu mën naa ko faj ci weer sëñ góor a wala ñetti fan waxul dëgg de maa la wax loolu de émorite ak ndoxu siti ku la wax mën naa ko faj ci weer waxul dëgg weer de waaw te dafa doy waar goo xamante ni moom day yàgg ci nit parce que nit ki am ñoo xam dañ koy judduwaale nga dem ba am 7 ans wala nga am mu doog feeñu wala nga dem ba am 20 ans mu door a feeñu nga commencé faj nag am fajam tamit doo taayal da ngay faj weer wi nga commencé woon jëmaat déwén door am résultat bu leer nañ waaye képp koo dégg ci fajkat yi muy wax naa am ndoxu siti dinaa ko faj ci ñetti fan émorite dinaa ko faj ñetti fan waxu la lu wér te émorite dafa am ñaar interne ak externe bu ne ci biir ak bu ne ci biti te coor yi bari na ci lool te naxaate ci bari na ci lool moo tax sax ma ji waxtaan nii ndaxte dama dégg nit ñi di coore waaye daal yéen ñi koy faju daal képp ku la koo leen coow mu ne mën na ko faj ñetti fan wala weer day lekk sa xaalis waatu la faj lu leer laa wax nag li ma wax tamit lu ma xam la dana dem nag ba wér waaye nag da nga koy topp faj ko wér nga commencé woon ba wér bu déwén rek parce que rek nga topp sa garab di ko jël te xam ne da nga wér wala nga jëm commencé weer jëm juróom benn weer genn wàllu at moom nag bari na ay ni muy feeñoo ci nit ndax dana feeñu ci nit ki ba borom sa jàpp na seytaane la yor wala ngelaw seytaane ko dugg wala rab ko dugg fu ne maa ngi ci ñoo xam ne dama leen di faj waaye loolu lañ leen doon faj maa ngi leen du daal lu ndox si bu yàgg ci rek émorite dong ba leen jàpp te fi mu ne alhamdulilah ñu ngi dem ba ñu ngay wér te ni ma koy fajee tamit burum foo mën di nekk ci àdduna bi mën naa laa jox garab te doo ma jox benn dërëm nga jël ko ba gis ci lu leer nga jël ma envoyé sama xaalis ci émorite ak ndoxu siti moom émorite boobu nga ak ndoxu siti waaw ak ndoxu siti waaw mën naa laa jox sama garab du ma la laaj benn dërëm nga jël foo mën di nekk ci àdduna bi nga jël ko utiliser ko ba gis ci lu leer nañ sa bopp nga door maa jox sama xaalis ba mu jox sama xaalis tamit yàgg suñu borom tabaaraka wa taala waaye man li ma loolu man naa ko man waaye da ngay ko xam ne dañuy jël 200 000 laaj ko nit lekk xaalisam ba 300 000 gis naa ñoo xam bi ñu ñëw ci man loolu lañ fayal fan ñu nekkoon da laaj seen xaalis te maa ngi ñoo xam fi mu ne dama leen faj lañu ma leen benn dërëm te garab wolof nag séerul góor garab wolof séerul de daa mel ne gars yi seeral nañ ko de séerul de séerul de ay jaaro ci gars yi sëñ Diouf gars yi day xam ne seeral nañ ko séerul de garab wolof xam nga mën a séer góor a kat waaw waaye sa bokki sëriñ yi moom xam nañ ne moom ay dañoo bëri tappale rek dañoo bëri tappale rek 90% yi booy tappale kat lañ mënuñu faj sax doy na waar waaye daal li ma la xam ma moom ku doon faj naa ko juróom benn weer xam nga nit waaw suñ góor li gën a am solo mooy da ngay dikk ci nit ki
am sama xel mu dikk ne lii nga leeral dund ko ak moom lu mat 1 mois rek wala feebar bi nekk na ci yow lu mat 1 an yaa ngi koy sentir mu dikk ne mën na ko di ñetti fan waaw bu la waxee loolu sa xel mënu ko nangu yóbbu waaye nag xam nga ki feebar te bëgg a faju moom loolu su xasee ñëw ci yow loo ko wax rek loolu lay gëm doy na waar waay te loolu nga wax moom dégg naa wax ku ne moom mën na ko faj ñetti fan moom waaw loolu nit bi nga dem ay at wala juróom benn weer waaw moo tax ma ne nag kon faaw loolu ñu leerlu ko te leen maa rek nga koy te nag hémorroïde dafa am yu muy bañ dafa am yu muy bañ waaw yoo xam ne boo ko dee jël faju ko tamit dana naqare nit ki ne boo koy faj da nga koy wax li nga xam ne moom la koy bàyyi hémorroïde bëggul yàpp ku koy faju da ngay moytu ko yàpp bëggul gerte gu ñor gii bëggul soow bëggul café ñeent yii képp kuy faju hémorroïde da nga ko war a moytu ko boo ko moytu ko di am garab yu baax di faju ci kàttan suñu borom tabaaraka taala da nga dem bu wér hémorroïde nag dana jàpp nit ki téye ay tànkam tànk yi suufu tànk yi day tànk jër muy crampe ndigg li di metti naa sikk mu jëm si ci wóom yi hémorroïde dana def loolu ak ndox si dana jël nit ki ne biir bi léeg-léeg mu koy gonfale di ko wol nga dégg biir bi di jooy ci biir di ballonné muy xur yow mi toogam sax da nga jàpp sax da ngay rus boo ki ko amee ndax jàpp nga ni fi nga toog nit ñaa ngi dégg jooy biir bi boole ko dana jàpp aw fit di ko yóbbu mu nga jàpp ngay xalaat dee xalaat na ma dama génn ci àdduna bi yaakaar na ma dama gudd fan yooyu yëpp da koy def moom hémorroïde boole ko day dem ba day fat pour nga da ngay gaaw a sonn bu baax a baax day dem ba jàpp ni ki tamit lënd ay bëtam da koy lëndëmal day jàpp ni ki bu fekkee da nga xam day koy dugg ci moom muy néewal ko doole ci kàttanu sëyam wala bu fekkee ne ko am yaram tamit da koy jeexal parce que hémorroïde deret lay dundee ba nga dugg bu taxee lay day xaw a néew doole ku faible lay doon day koyof di mel kuy miir boo dee bopp bi tamit day faral di metti lu bari bu ko dee tamit bu tëddee pour mu jóg fajar gi rek problème lay doon day nelaw yaram bi di metti diis gan nag yaram moom foo ko fekk day diis bu timis jotee tamit nelaw rek lay bëgg a def te bu tëddee nelaw bu guddi di xaaj day nelaw yi day dagg du su mën a nelawaat ndax day tëdd bu guddi mu mel lu am lu dal ci aw fitam mooy tëral jóg mu ne leen tiit jóg hémorroïde da koy def nga dem ci gars yi ñëwee yàlla ñu naan seytaane ngalawul seytaane dugg ak rabal a jàpp ak maa ngi ci ñoo xam ne laa du jeex dañ ñaan leen fu ne wër na fi ñu ne rabal leen jàpp ak seytaane leen jàpp waaye ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala ñi nga am ak féex loolu yëpp moom da koy def moom te da ngay sangu nag te hémorroïde bi ne ci biir muy interne bi waaye moom day seere nit ki ndax tamit kooku naan garab mu deñ rek ko koy dindi amul ko la mën a sàngat mu deñ amul ko la mën a jox faj rab mu deñ amul ko la mën a faj wàllu seytaane mu deñ da ngay naan garab rek mu deñ te day dem sax boo ko faju day dem bu téye ay loxo day téye ay tànk yooyu yëpp hémorroïde da koy def te day sewal nit ki tuutal ko bu ko dee tamit du lekk du gaaw a rees fii bi di dem mu dëkk coono boo xam ne maara day tànn daal adduna daal du neex daal day yàq adduna daal te ñu bari dañ ko def feebar seytaan te du feebar seytaan hémorroïde dong la ndox si yàgg ci xam nga kon waaw jërëjëf sëñ Massaya xam naa ne ñu ngi jégg lu baax ndax xam naa ne temps bi sax dinañ ci lu bari ndax itam xam nañ ne comme ay nit dina toog di la xaaru ni ñu ñëw nga xajalu ci sa bopp ban mën a am lu mel nii dañ la koy sant bu baax a baax di ñaan mboolem ko fi sa wut si saafara ak lu fi ñu wut si rek yàlla na ko suñu borom mi nga xam ne moom moo mën a faj aajo yëpp fajal seeni aajo ñu ngi sant bu baax a baax te di la ñaanal suñu borom gën la fi yàggal ndax itam wax dëgg yàlla ñun de wax dëgg yàlla lii ñu wax ci yow naa ñu nam ñoo wax nit lu ñu xamut ci moom wala lu ñu gisut ci moom wala lu ñu gëmul ndax xam nañ bu baax a baax ci waxal nit loo xamante ni la ngay wax dara nekku ci da jàng na nit ba dañ ak réer xawees naa ci lu bare bare waaye wax dëgg yàlla ñun day barab bi bañ fi dalee ñëw ak léegi yokkute bañ fi fekk kon nag ñu ngi ñaan loolu yàlla na ko suñu borom gën a yokk amiin barke sëñ Tuubaa jërëjëf Diouf